asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ANACIM moo ñëwaat di leen indi seen xibaar météo ci weekend bi ñu weesu nemmeeku nañ taw ci boori bët saalumu réew mi ci diggante samedi ak dimanche taw yoo xam ni nag am nañ ko ca Kolda waaye tamit ca Kédougou ak li ñu seeq te ay quantité yoo xam ni toll nañ ci ñeent fukki millimètres am nañ ko fa sax nag ci guddib samedi jëm dimanche incha allah waaye tamit démb taw na fa ci boori Kédougou ak ay quantité yoo xam ni xaw nañoo bari tuuti te ci noonee nag guddi tey ji incha allah jëm ba ëllëg ci fajar dinañu nemmeeku taw ci boori bët saalumu réew mi taw yoo xam ni dinañu ànd ak dënnu ci gox yooyee ànd ak incha allah suba ci bisub talaata ci digg bëccëg tàngoor goo xam ni dina tar ci boori pekk réew mi waaye tamit ca bët gànnaar bu ñu àggaleeg animation satellite bi dinañu gis ni guddi tey ji incha allah dinañu am ay niir yoo xam ni dinañu ñëw ci réew mi niir yu nar a takku ci boori bët saalumu réew mi te ci noonee niir yooyu dinañ fa joxe taw yoo xam ne dinañu ànd ak dënnu ci diggante Kolda jàpp Kédougou waaye tamit ca bët saa li des ci Casamance ak Tambacounda incha allah dinañ fa nemmeeku tamit taw ci guddi tey ji jëm ba ëllëg ci fajar incha allah li des ci réew mi nag asamaan soo xam ne dina xaw a xiin mbaa nii sax nag la ñuy wax moom lañ fa nar a am incha allah ci diir googee bu ñu àggaleeg ak prévision guddi tey ji incha allah dinañu gis ni ay taw lañ nar a am ci boori bët saalumu réew mi taw yoo xam ne dinañu ànd ak dënnu comme ni ma ko waxee ci diggante Kolda jàpp Kédougou waaye fële ca Tambacounda sax nag dinañ fa nemmeeku taw ci noonee tamit tàngoor goo xam ne dina xaw a tar ci guddib tey jii ci diggante Podor Matam jàpp Bakel ak ay température yoo xam ne dinañu toll ci fanweeri degré ak ñaar ca diggante Podor ak Matam waaye dinañ am sax fanweeri degré ak ñett muy température bi gën a kawe ci boori Bakel bu ñu xoolee nag boori digg réew mi température yi dinañu xaw a dese kawe tuuti nara toll ci ñaar fukki degré ak juróom-ñaar comme ni ñu koy gisee fii ci boori Diourbel Linguère wàcc ba boori Fatick waaye tamit dinañu am sax température yoo xam ne dinañu xaw a wàcc tuuti toll ci ñaari fukki degré ak ñeent comme ni ñu koy amee fii ca Louga amaat ko ca Thiès incha allah ci guddib tey jii muy température yi gën a néew yi ñuy xaarandi te buñ demee ba ëllëg incha allah talaata ci digg bëccëg dinañu gis ni tàngoor gi dina gën a tar ci boori digg réew mi waaye tamit ca penk ak bët gànnaar ak ay température yoo xam ne dinañu toll ci ñeent fukki degré comme ni ñu koy gisee ca Louga waaye dinañ ko amaat incha allah fële ca Diourbel dinañu am tamit température yu nar a toll ci ñeent fukki degré ak benn ca Matam yokk ba ñeent fukki degré ak ñett ca Bakel Linguère nar a am ñeent fukki degré ak ñeent incha allah ëllëg ci digg bëccëg mais Podor moo nar a jël raw gàddu gi ak température bi nga xam ni mooy gën a kawe incha allah nar a toll ci ñeent fukki degré ak juróom bu ñu ñëwee boo di soowu réew mi nag température yi foofu la ñuy gën a néewee ak loo température yoo xam ne dinañ toll ci fanweeri degré ca Ndakaaru dinañ am tamit ñaari fukki degré ak juróom ñeent température bii gën a néew incha allah ëllëg ci digg bëccëg fële ca Mbuur bu ñu xoolee nag incha allah ëllëg ci ngoon dinañu tàmbalee am ay niir yoo xam ne dinañu dugg si ci réew mi nara laal bët saalumu réew mi yëpp jàpp sax Tambacounda te niir yooyee dinañ fa jur taw ci gox yooyu ma lim ànd ak dënnu ci diggante Kolda jàpp boori Kédougou donc mbokk yi jàpp leen ni guddi tey jii incha allah jëm ba ëllëg ci fajar dinañu nemmeeku taw goo xam ni dina ànd ak dënnu ci diggante Kolda ak Kédougou waaye lii des ci bët saalum réew mi muy Casamance ak fële ca Tambacounda incha allah dinañ fa nemmeeku taw tamit tàngoor lañ nar a nemmeeku ci guddi tey ji ci boor yi penk réew mi ak bët gànnaar amaat ko incha allah ëllëg ci digg bëccëg jàppale tamit digg réew mi ak ay température yoo xam ne dinañu toll ci ñeent fukki degré ak juróom te buñ demee ba ëllëg ci ngoon incha allah taw yi dinañu ñëwaat ci boor yi bët saalumu réew mi diggante Kolda ak Kédougou la nar a gën a tare ak dënn yoo xam ne dinañ ko fa nemmeeku mu àndaaleeg taw bi looloo newoon seen xibaar météo mbokk yi ñu leen di ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam